lan mooy jagle nubuwa nag ngëneelul suñ borom la loo xam ne day seet ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ko. nubuwa deesu ko amee ci am xel, nubuwa deesu ko fàggu, nubuwa topp yàlla gu bari du ko maye, nubuwa deesu ko donn, nubuwa tànn ko sunu borom la. sunu borom mooy seet ku ko neex mu tànn ko. allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min annaas. sunu borom moo wax ni yàlla mooy tànn ci malaayika yi ay yonent, mooy tànn ci nit ñi it ay yonent. sunu borom bu dellu wax ci beneen aaya ne inna allaha astafe aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin. sunu borom wax na ne yàlla moo tànn aadama, tànn nuux, tànn ala ibrahim, waa kër ibrahim ak waa kër imran. moo leen tànn ci kaw bi defi defal leen ci xam-xam lu mu xamal nit ñi. kon woote bi nga xam ni moom la yonente yi di taxawee du woote buy bàyyikoo rek ci seenu ñaw seen muuste, du woote boo xam ni dañoo xool situation bi seen société di dund mu naqari leen ñu xalaat ni nañ ko jéem a soppi déedéet. waaye seenu bu woote ak li ñuy jëf lépp mi ngi teg ci wahyu bu jógee ci suñu borom. moo tax yonente yi kenn du leen nattale mukk ak falasifa yi mbaa nga di leen nattale ak kilifa yi àdduna yi mbaa ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu defar rek ak intellectuel yi. yonente demewul noonu. suñu borom dafa wax ni yunazzilu almalaikata bir ruuxi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqu. suñu borom moo wax ni dafay wàccee ay malaayika ñu andi ko waxyu ci ndigalam ak njub ci ndigalam di ko andi ci ku ko soob ci ay jaam, digal leen ni leen xupp leen nit ñi ci xamal leen ni leen amul benn yàlla bu dul man. kon nañu may wattandiku te dima ragal. yàlla digal na yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waqante ak nit ñi ni leen lii ma leen di wax du caagee ni ba ma neexoon ma soppi ko wax leneen. qul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabiu illa ma yuha ilay ca suuratu Yunus. yonente bi la yàlla wax ni ko nee leen mënuma koo soppil sama bopp, li may wax lu ñu ma wax li rek laa naa topp. ak yonent gi yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi it dafay daj kapp mbindeef yi. amul ñenn ñum bàyyi bañ leen yónnee ay yonent ndax mbindeef yépp ay mbindeefam lañ te da leen a bind ngir ñu jàmm ko. moo tax mu ne wala xad baasna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxuut. mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonent, la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu yàlla te wattandiku li yiy bewloo. waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man xaqat alayhi dalaala. dinaa buñ woote nag am na ñoo xam ne sunu borom moo leen baaxee gindi leen, waaye am ñoo xam ne it nag ak réer dafa dëggu ci ñoom. ana ban fonction la yonente yi di liggéey? fonction mooy liggéey yi leen sunu borom di liggéeyloo ñetti mbir rekk la, ci ñetti mbir lañ koy tëgg. muy woo nit ñi ci ñu gëm yàlla ak wéetal ko, boobu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba, bis penc, ni bis bi nga xam ni ci la sunu borom di faye nit ñi seeni jëf, bu dee lu baax bu dee ab safar. ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak àtte yi nga xam ni mooy defar nit ñi, ci la tax ak nit ñi nekk ci àdduna ak ci àlaxira, te mooy àtte, indi àtte yi ñu war di jaar. ñett yi moom la yàlla yónni yonente yi ñu di ko biral nit ñi. la ci jëkk mooy ñu wéetal ko
ñu gëm ni yàlla ku am la te wéetal ko ci ak jaam. ñaareel mooy ñu gëm ni am na bés boo xam ni suñ borom dina ci dajale mboolem ñi jëkkoon ak ñi mujj àtte leen lu waaye defoon mu fay ko bu dee lu baax bu dee af sawal. ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi di dagan ci ñoom ak li araam ak àtte seen diggante ba tooñaange yi nga xam ni moo war dox seen diggante kenn fu ñu xam fa nga yem. ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué. limub yonente yi ñu bari lañu. am na benn xadis bu ci rot buy wax ni limub ambiya yi ak rusul yi buñ leen boolee téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeent. ña ca doon ay mursaloona toll ci ñetti téeméer rek fukk ak ñett. waaye alxuraan ñaar fukki yonent la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal kenn ku ne mu gëm ko ber ko ne gëm ko. ña ca des mu gëm leen ci ak ba bëstal xam ne ñi yàlla yónni moo leen yónni te lam leen wax lépp dëgg la ak lu xamu leen. ñaar fukk ak juróom ñi alxuraan tudd mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci mujj te gën ci. aadama, idris ak nuux ak hóod ak saaleh ak yonent yàlla ibrahim miñ jubloo waxtaane tey ji ak luut ak ismail ak ishaq ak yaqub ak yusuf ak shuaib ak ayub ak dul kifl ak muusa ak haaruna ak daawuda ak suleymaan ak ilyas ak al yasa ak yunus ak zakariya ak yaxya ak isa alayhimu salaatu wassalaam. kon ñii ñooy ñaar fukki yonente ak juróom yi alquran tudd. am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alquran tudd leen waaye junj na leen ndax junj gi mooy li mu wax yonente bi ni ko wa rusulan xad xasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka wax na ko ni ko am na yonent yoo xam ni net li naa la leen waaye am na yonent yoo xam ni nett liwuma la leen. yonent yi tolloowuñ daraja ci ngëneel dañoo gënante ni ko suñu borom waxee wala xad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd mooy am na ñu ma gënal ci ñenn yi yonent yenn yi ñoom laa gënal ci ñenn yi. waaye yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiyaa yi ndax daf ko yónni ci nit ñëpp te yonente ya ko jiitu woon yëpp dañu daan yónni ci seeni xeet la ko suñu borom waxee wala xad ba'asna fi kulli ummatin rasulan am na yonente yoo xam ne ci benn dëkk lañ leen yónni mbaa ñaar dëkk mbaa seenu xeet képp ni mu waxee ni wa ila aadin axaahum hóodan ni mu waxee ni wa ila samuuda axaahum saalihan ni mu waxee ni wa ila madyana axaahum shuayban waaye yonente bi moom daf ko wax ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi yónniwuma la ndara ngir nit ñëpp. ci moom it la tëje nubuwa gi ci la ko jeexale ba tey loolu beneen cër la mooy li suñu borom wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin mooy muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye ab yonent bi yàlla la tey ki mottali nubuwati. am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm suñ boroom mi ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñe woon ci yonente yi. ulul azmi nag wax nañu ni li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy boroom dogu yi mooy dañoo am dogu yu dëgër. suñ boroom tudd na leen tàmbale ko ci Noox juróom lañu wa minka
kaaf gi damir ji mi ngi dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa minka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa kon yonente bi la ak nuux ak ibrahim ak muusa ak isa yonente yi dafa war ñu gëm leen gëm yonente yi ci ponki aqida islaamiya ci la bokk ci ponki pas-pasu islaam la bokk suñu boroom wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa isxaqa wa yaquba wa lasbaati wa ma utiya muusa wa isa wa ma utiya annabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun waaw noonu la ko suñu boroom wax dafa digga jooju leen yéen nee leen gëm nañu yàlla gëm li ñu wàccee ci nun gëm la ñu wàccee woon ci ibrahim ak ismail ak ishaq ak yaqub ak lasbaat te mooy sëtti yonte doomi yaqub ya gëm it li ñu wàccee ci muusa ak isa ak li ñu wàccee woon ci yonente yépp mu jóge ci seen borom du ñu xàjjale diggante kenn ci ñoom ndax ñun ay jullit lañu képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonente ci yonente yi sunu borom tudd ci alquran ab yéefar la weddi na li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li ko ferdeel mooy inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxiduu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa kon boroom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo wedd yàlla ak yonente yi bëgg a xàjjale diggante yàlla ak yonentam di wax ni dinañ gëm lii wedd lee bëgg a wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu ñooñu ñooy ay yëfat dëgg yonente yi suñ boroom daf leen a musal ci yu bari xikma bi yàlla xamuk yàlla aku xereñam lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindub kaw bi ak i jikko ñu gën a mat ci nit ñi ci nit suñu borom bindee gën a mat ci nit ñi ci wàllum jikko ëpp leen xam-xam gën ci ñoom aw bokk ci ñi gën ci ñoom aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la ndax xikmaam loolu la laaj xereñu ak suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef ci bind gën leen a mat ci ay jikko ëpp leen xam-xam gën leen tedd aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib bi yaramit bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ lu mel ni di leen daw nit ñi di leen daw lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee loolu lépp suñu borom dañ ci musal ndax li tax njariñ li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat ju tax nit ñi di la daw kon moo tax suñu borom aar leen ci yooyu yépp sàmmal leen boppam jubbantil leen boppam suñu borom wax na yonente bi ci alquran ni ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina mooy na nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi ndax yaa ngi ci suñu càmm mooy nu ngi lay gis waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni suñu borom moo leen yaral boppam moo leen aar ba duñu tàbbi ci ay bàkkaar ay mooy yàlla yi duñ ci dugg moo tax yonente yi dundaluñu woon seen bopp waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañuy royee ci ñoom
ginnaaw buñ fi jógee it yoon yañ jaaroon ak fàttaliku gëñ leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di doon ay làmp yoo xam ne dafay leeralal nit ñi lëndëm lëndëmi dund yi ñu dund lëndëm lëndëmi àdduna bi ñu nekk di leen leeral yooni njub yi kon yonente yi ñooy ñi jub tegu ci aw yoon suñ borom digal ñu roy leen ñu la wax ci aaya bii ni ulaika alladina aataynaahumul kitaaba wal xukma wan nubuwa fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ulaika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadih suñu boroom wax ci alquran ni ci suuratul An'aam ni ñooñi ñooy ñi nga xam ni dama leen a jox sama téere jox leen sama àtte jox leen ak nubuwa yéefari màkk yii bu ñu weddee it danaa def ay nit ñoo xam ni wéer naa leen ñu jafandu ci yonente yooyu jàpp leen te duñu leen weddi yooyu yonente yooyu yi ñooy ñi nga xam ni yàlla moo leen jubal daal ni yonente bi seenu njub na nga ciy roy waaye bu ko waxee yonente bi xeet yépp la jubla wax dañoo war a roy seenu njub yonente yi dañoo nekkoon ci yamukaayu topp yàlla nekk ci yamukaayu jaamu yàlla nekk cëb njobaxtanul jëf lu baax wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina suñu borom ne dama leen def ñu doon ay njiit yoo xam ni dañuy jub ci suñu ndigal wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati nee na ma wax yu leen ñuy def lu baax wa iqaami salaati wa itaaya zaka wa kaanu lana aabidin def lu baax di taxawal julli di joxe asaka te nun lañu daan ñu jàmm yonente yépp yàlla dàq na ci ñoom wor wax na ne wa maa kaana li nabiin an yaxulla wala an yuxalla am nañu jàng an yaxulla mel ni kon wor yi la dàq ci ñoom muy amul benn yonente boo xam ni dana wor alquran dafay wuute ak biibal bi ci ni mu gise yonente yi ndax biibal bi ci ancien testament bi dafay melal lenn ci yonente yi ci ay naxe kan maanaam ak wor di leen tuumaalit toggoo lenn ci bakkaar yu mag yi ndax boo demee ca biibal ba wala ahdul xadim mooy ancien testament da nga gis ni ma ngay tuumaal Yaquba ay wor tuumaal na fa Luut ne dafa njaaloo woon ak ñaari doom yu jigéen ma nga fay waxit ni Haaruna dafa woo nit ñi ci ñu jaamu nag wa Daawuda mu wax ni dafa njaaloo ak soxna kole nelam boobu mooy Uriya Suleymaan mu wax ni jaamu woon na xiram ba ngir sàkku ngërëmul soxna waaye alxuraan moom buñ xoolee nettali nañu xisa yonent yooyu yépp waaye amul benn buum dëggal ci yooyu yi nga xam ni moom la biibal bi taqal ci yonent yi ambiyaa yi ci gis-gisu islaam dañ leen a musal ci bàkkaar yu mag yépp dëgg la nag benn ci njuumte mën naa amee ci am bàyyi ko ci kenn ci ñoom mën naa bàyyi ko ci kenn ci ñoom ñu di leen ci yedd waaye nag njuumte yooyu de du àgg ci wàllu pas-pas du àgg ci wàllu jikko ju yàqu ba ci yonente yi sax danañ gise seen bopp ni dañoo gàttañ lu ci àq yàlla ngir la ko waral mooy dañoo xam ñu gën a xam nit ñi fañ war a teg yàlla ñu gën a xam nit ñi réyug yàlla ak màggaayam moo tax ñuy jéggalu jamono bu ne ci seenu gàttañ lu waaye du càggee ni bàkkaar bu ñu def la seenu jéggalu du càggee ni bàkkaar bu ñu def la waaye dañuy jàpp ni dañoo gàttañ lu ci àq suñu borom